ene ñeenti ndomb yi ku yàlla bind suñ borom takkal na ma ko door ko takkal ku yàlla bind muy hudan wa nuurun wa ridan wa baraka hudan ak jub wa nuurun ak leer wa ridan ak ngërëmul yàlla wa baraka ak barke neen suñu borom tappal na ko man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nga xam ne barakat yi waasiatun wa baaqiya baqa am mulki zil hibaati safiya sama barke dana fi sax lu yàgg fekk nguur yàlla gaa ngi wëy sama barke day wëy man Xaadimu Rasuul sëriñ bi nekk fii waaye jaam ñi xamuñu gëddam xamuñu darajaam digganteem ak boroomam te fekk suñu boroom duy na ko leer ba mu fees ba ko toll ni moom taxawul ci kaw suuf si ndax yaxwi diyaan ka daw i shams xaysu naxa yaxda biha kullu shaxsin zi sinaarati yaxiibu an kulli kawnin lil mukawwini dha nuurin azimin wa sirrin min xuyubaati Seex Xaadim a ngi noonu sun borom duy ko leer ba mu fees tëbb ko ngëneel yi waaye su doon ab jaaru tëgg bi liggéey na ko ba mu rafet waaye ku ko roof ci baaraamam la amul su doon am ndënd it sun borom foor na ko ba mu neex waaye ku jël ab galan na ci rëndëng moo amul ngeen baal ma ci misaal mi Sëriñ Tuubaa sun borom mboolem ngëneel yi sun borom boole woon ci wulli yi daan ko sëmbaxtal ci ñoom moo ragalaat te nësulaat yi di feeñ ci góor yàlla yi di tàndang ci leeru Xaadimu Rasuul waaye jàmm ñu umpale ko moo tax maam Cheikh Ibra mëni su koo fay fekkoon na tuuti kon sëriñ bi lëm mbiram ba kenn du mos ci baatinam lu dul ci bés ba ni taxee Sëriñ Tuubaa jaddoon na àdduna ba nar a dem yoonu murit am na at ak ay weer juróom ba juróom benn ba juróom ñaar sax maam Cheikh Ibra door a ñëw kon ak murit mu ngi xewee ci bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee bi maam Cheikh Ibra dikkee ci daara ji ci la ak muritu xew ba fóora ja sant saaw nan ko da ngay deltu gannaaw jàngil muritu dum pexe kon ak muritu ci maam Cheikh Ibra la tàmbalee waaye Cheikhul Khadim mi gërëm Cheikh Ibra Fall ngërëm la toll ni ne ko gërëm naa la wàccal fekk booba maam Cheikh Ibra ngërëm laa ngi ci Daaru Salaam jël jumtuwaay dem ci àll bi yoru simiñam garab gum jub bëgg ko gor garab gi ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah jërëjëf Sëriñ Tuubaa jaraw lakk Cheikh Ibra Fall garab gum jub bëgg ko gor muy sabbal suñu borom maam Cheikh Ibra ne fa ba ngoon ku tedd ki woo maam Cheikh Anta ne ko ndax Ibra Fall ñëw na ci daara ji mënu ko yëg seegul mënu ko demal wëri ko mu di ko wër ba da ko kay wuy ko baax ki bi mu dikkee indiwul aw say te mosu koo def mu ne ko Ibra Fall loolu yàggal ci àll bi mu ne ko Mbàkke damay def garab gu ma jub ba bugg koo gor muy sabbal suñu borom di sant sa mbaax gi ak di ma tudd moo tax mënu ma koo gor mu ne ko Ibra Fall wàccal sa borom gërëm na la Ibra Fall wàccal sa borom gërëm na la mun ko Mbàkke mënumaa wàcc ndax yow mi doon liggéeyal Rasulullah yi wàcca goo kon man mënumaa wàcc mu ne ko Ibra Fall wàccal sa borom gërëm na la keroog la ko wax ni Ibra Fall séeréel ni gërëm naa la ba saa bu sama xel demee ci yow ngërëm fàq na ci sama dënn bi Cheikh Khadim tabb ci sa jëmm ji Ibra Fall yaa fi suufeel ibadaatu ulumiya yëkkati ibadaatu xidmatiya suufeel jaamu yàlla xam-xam yëkki jaamu yàlla liggéey Ibra Fall yaa tax bu góor gu ñëw fi nun di jigéen ba kër mu ni weesu dëggal sukk ak raam ak a togg ak a bale ak a buub ak a taxan yaa tax bu góor gu ñëw fi nun di jigéen ba kër mu ni weesu Ibra Fall yaa fi saxal liggéey sa alal ba mu lew nga sukk di ko joxe ba mu jee nga mottale ko seera ngañ Ibra Fall gërëm naa la gërëm ko maam Cheikh Ibra wàcce nañ ko nag ñetti yoon wàccee nañ ko wàcceeti ko ba bi Cheikh Mamadou Lamine Baaram Sëriñ Tuubaa feeñe jamono Sëriñ Tuubaa gërëm na ko daal di wax ne ad-dayfu qad ataakum bi kaafati matalibikum gan gi gën a jamono tey fii fi Tuubaa indi na mbooleem seen i ngërëm loolu ca la gërëme maam Cheikh Ibra sëñ Masamba Diop Sam
ak sëñ Dame Abdourahmane Lo ak sëñ Daara Sane Ndiaye kon wàcc na wàccati ngërëm lii nag dañ koy topp di ko topp ba xam ne fukki fan la ak juróom-ñaar sëñ Bass yàlla na sunu borom dolli ay leeram tax ñu ci barkeem moo murit ñam ko àndaloon jël bés bu yóbbu ko fekk leen fa Tiwaawan ndax ñooñu da ca amoon ñu dëkk Tiwaawan doon ko fu dundal ba keroog Cheikh Amadou Lamine Baaram Sëriñ Fallu jox ko ndigal moo mboolem Baay Faal yi dinañ ñëw fii Tuubaa fi Umul Xuraa di ko fi defe di fàttali ko ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Baol Mouridine li mu amee ci Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa maam Cheikh Ibrahima rek ko xam ndeysaan Sëriñ Tuubaa benn taalibe la am benn taalibe moom la am li baax ci yoon wi lépp buñ ci génnee liggéeyub maam Cheikh Ibra yoon wi tas dëgg la kon ñu dellu Mbàkke Kajoor maam Cheikh Ibra tasawufam dafa dépassé tasawufi góor yàlla yi mu fi fekkoon boo déggee Sëriñ Tuubaa di wax ni wajadtuhu qad sannafa al axbaaru fiihi dafatira laha asraaru ka cheikhina al mujaddid al ghazali wa ibnu ataillahi zil maali di leen tudd di tudd kàngami yàlla yi tasawuf lañ jaaroon ba am ngërëmu yàlla Abi Yazid al Bustami yoonu tasawuf la jaar ba am ngërëmul yàlla alxasanul basri yoonu tasawuf la jaar ba am ngërëmul yàlla zunnun al misri tasawuf la jaar ba am ngërëmul yàlla rabiatul adawiya yoonu tasawuf la jaar ba am ngërëmul yàlla duñu jeex Abu Suleyman ad-Darani yoonu tasawuf la jaar ba am ngërëmul yàlla bishrul xaafi toog na ñaar fukki at mësul ndawal lépp mu jox ko yàlla ngir wut ngërëmul yàlla yoonu tasawuf la jaar ba am ngërëmul yàlla tasawufi maam Cheikh Ibra moo amatul ci xeeti tasawuf maam Cheikh Ibra lim indi mooy li gën a ñoŋ diggam ak boroomam ab jaam li koy may yàlla mooy yoonu tasawuf dañu wax ni at-turuq al-muusila ila llahi tabaraka wa taala ka adadi anfasil xalaayiq yoon yi jëm ci yàlla bari nañ ba toll ni nooyi bindee fi nit ak jinne ak malayka ak rab ak rawxaan seen noy yi ni mu baree ji ay milliards yoon yi jëm ci yàlla moo ko gën a bari wa aqrabuha ilallahi at tasawuf yoon wa ca gën a gaaw ngir am yàlla mooy yoonu tasawuf yoonu tasawuf woowu nag aqrabuha ilallahi al adabul mardiyu ay teggi ni ñu gërëm nag moo gën a gaaw ci yoonu tasawuf ngir am yàlla maam Cheikh Ibra indi yoonu tasawuf dégg nga ma yoonu tasawuf yoon woowu nag bi mu dikkee Mbàkke Kajoor dafa jëf-jëf yu rëy ngërëm lii ko Sëriñ Tuubaa wax dafa wax ne yoonu sëñ Bamba maa ko wane ci ñetti arafi jiim muy ñaq ak ñuqi ak joxe maam Cheikh Ibra daana fekk sëriñ bi jàngale ci Mbàkke Kajoor muy fëgg perum sàkket mi naan ko bàyyi lii nga leen di jàngal taw wala li sa borom digal fekk booba xam nga Sëriñ Tuubaa sax wax na ne lawlal quran wal xadis wa manafiul muslimin maa bettu fi dunya leetan waahida bu lu woon ak alquran ak xadis ak jëriñ leen génn